jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi yàlla fëgg seeni bopp ba ñu delluwaat ci seeni njaboot ñi nekk ci ñi caabi féeti ginnaaw yàlla delloo si war leen ci seeni njaboot di ñaanal way dawlu yi yàlla yërëm leen taxaare leen aljana waaye di ñaanal ñëpp di sàkku ci yéen jàmm di leen ñaanal jàmm di ñaanal xalifa généraux yëpp di dugg këru diine yëpp di leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm ñoom tamit di ñaanal jàmm tamit suñu njiiti réew mi nga xam ne bu ñu amee jàmm rek réew mi am jàmm di nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp tey ñu ñëwaat ci seen émission laayante biir comme niñ koy baaxoo di ko defee rek fii ci seen télévision Oxy7 TV ànd seeg sama xarit sama soppe sëñ Modou nuyu naa la. jërëjëf yaa Seyda maa ngi lay fay sa nuyoo bu sell bu tedd boobu waaye tamit ma di la nuyu di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Oxy7 TV comme ni ma koy baaxee di waxee rek la chaîne des valeurs nee naa la Oxy7 mooy la chaîne qui rend visible tout ce qui est invisible. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci émission bu mag bi di laayante biir fas yéene fegoog sama xarit sama doomu ndey soxna Zeynab Ndoye ñu gën ko xam ci yaa Seyda jërëjëf yaa Seyda ci kàddu gi. waaw sëñ Modou fay nañ la bu baax a baax di la nuyu di la ziyaar waaye di la ñaanal jàmm yow tamit ku baax nga di nuyu ñëpp nag di ziyaar ñëpp comme niñ koy faral di defee rek sax du lundi au jeudi fii ci seen télévision Oxy7 TV seen émission laayante biir thème tey ñu ñëwaat indi leen seen thème comme ñun moom daa mel ni dañ ko anticiper sëñ Modou tey ñu indi leen seen thème jigéen buñ nee jigéen nag tey jigéen ñee xewle suba buñ nee jigéen tamit ñuy wax suñuy wayjur buñ nee jigéen di wax suñuy tànta buñ nee jigéen di wax suñuy mag waaye buñ nee jigéen di wax soxna yi tamit sëñ Modou tey njii boo ñu doon wax ci jigéen lan nga ñu mën a wax ci jigéen tey. jërëjëf yaa Seyda mu doon lu am solo damay faral di wax naan bu ñu xasee ba ne jigéen rek mën nañ ne jigéen mooy àdduna ndaxte lépp lu ci àdduna rek mën naa ne ci jigéen la sokki ko waaye tamit même bu sokki ko ci jigéen tamit jigéen am na ci part de responsabilité ndaxte boo dee xool jigéen la yàlla teg mission boo xamante ne nii yaakaar naa ni tegu ko sax góor déedéet kon jigéen mën naa ne mooy àdduna waaye tamit mooy valeur soxna yaa Seyda jigéen tey jii buñ ci dee wax mën naa ne fi la ñuy fanaan waaye dañ ciy souligner li nga xam ne mënta ñàkk rek ñu mën koo laayanti biir ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan soxna yaa Seyda xam naa ni dama lay delluwaat kàddu gi rek incha allah ba leneen ñëw bu soobee yàlla ñu mën cee yaatal bu baax a baax waaw sëñ Modou comme ni nga ko waxee rek jigéen mooy àdduna waaye dama naan tey jii kër goo gis mu neex rek boo xoolee ba ca biir xam na ne jigéen jàpp na ci waaye dëkk boo gis mu dox rek boo xoolee ba ca biir ka jiite jigéen nekk na ci wetam jigéen nekk loo xam ne tey jii lu mu sumb lu nekk bu bëggee mu sotti waaye jigéen nekk loo xam ne aussi lu mu dugg lu nekk bu bëggee mu yàqu ndax jigéen yàlla moo ko may loo xam ne mayu ko kenn moo tax buñ naan jigéen amul xel man loolu yëm na ma lool ndax tey jii jigéen ku mu bëgg nga daanu ci piège bi dinga ci daanu sëñ Modou gis nga yaa Seyda comme li nga wax boo nee jigéen mooy àdduna rek dafa ëmb lépp da nga ko wax sànq ci sa biir wax jigéen lu mu bëgg mu baax jigéen lu mu bëgg mu rafet waaye jamono yi léegi nag jigéen ñi ngeen baal ma tuuti xam naa ni ay jàmbaar lañu waaye su ma nee jigéen ñi ay jàmbaar lañu ñu baal ma ci kàddu gi waaye jigéenu tey taxul may wax bien vrai que am na ci tey jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañ mais à 99% non la yàlla xam doy na bu fekkee jigéen ñooñu rek man en personne taxuñu may wax mais buñ nee jigéen dañoo war a jël exemple jël royuwaay ci jigéen ñu baax ñi nga xamante ne nii ñu ngi fi woon ñu nekk ay icône nekk ay monument ñooñu maanaam fierté jigéen lañu maanaam jigéen ñu baax ñooñu ku ci mel ni soxna maam Jaara Buso soxna maam Fawad di Wele ak ñu baree bari ñoo xamante ni wax dëgg neex yàlla suñu borom may nañu ko ci suñu Sénégal gii pour man jigéenu Sénégal war ñoo jàngaani nan la jigéen war a mel jigéenu Sénégal war ñoo jàngaani fenn nan la jigéen war a comporté woo nee nañ kër bu baaxee jigéen la ndax góor bu xëyee day dem
jigéen mooy gérer kër ba keroog borom kër ga di ñëw te amaana sa borom kër ga bu ñëwee mën naa bañ a xam li xew ci kër ga ndax bu ñëwee dana sonn coono goo xamante ni yaakaar naa ni bu sangoo reer ma ciy topp dem tëddi bu xëyaatee nekkaat ci ay yitteem kon jigéen pouvoir la ci kër waaye nag bu dee jigéenu léegi nag moom mën naa ne lu yàqu ñoo ko yàq ñu baal ma ci kàddu gi waaw sëñ Modou comme ni nga ko waxee rek jigéen pouvoir la ci biir kër waaye jigéenu léegi taxul ngay wax kon defe naa buñ ne jigéen rek dañuy laal ku ci nekk ñëpp képp kuy jigéen rek dañ lay laal waaye bu njëkkaan tey ji jigéen am na jigéen yoo xam ne boo déggaan seen tur rek da ngay kontaan comme ni nga ko waxee soxna Maam Jaara Buso ñoom Asu Jànka yaayu baay ñoom Seynabu Njaay yaay sëñ Saaliu Mbàkke xam nga ñooñu nga xam ne jigéen yooyu nga xam ne ay soxna Faawa du Wele xam nga ay Umu Kalsum soxna yoo xam ne waxuma la dara waaye Xadija soxna yonent bi nekkoon jigéen joo xam ne tey jii bokkoon na ci ñi njëkk a gëm yonent bi bokkoon na ci jigéen ñoo xam ne da daan xare xam nga daan jàppale yonent bi ci xeex bi mu daan xeex mais léegi ñu gis ne jigéen ñi tey sama mbokk yi lu yàq ñoo ko yàq te gis nga dangaa wax lu am solo soxna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da nga koo wax ni dara ka daan jàppale ci xeex bi muy xeex waaw baa xam nga ni jamonoy tey jii nii sa borom kër jigéenu léegi su nekkoon ci guuta boo xifee da ngay daw bàyyi ko fa ana royukaay te pourtant borom kër moo doon loo xam ne ci soxnaam damay faral di dégg ñu ni sa jëkkër bu ñëwoon tey jii nii amaana nga tàmbalee mar lu ci baaraamu tànkam ba ci digg ba ci kaw bopp bi jotul taxul nga jot ak kam comme ni ñu koy faral di waxee waaye léegi nag sa borom kër day nekk ci guuta goo xam ne amaana sax boo dee xool yow yaa ko koy teg bu méttee ba métti rek nga daw bàyyi ko fa ana muñ te jigéen buñ ko musaana wax buñ lay yeb di la yóbbu kër looy wax luñ lay wax boo demee na nga muñ benn sëy neexut fii amatul benn jigéen buy taxaw di sëy te loolu lan moo ko waral kon man à chaque fois su ma nee man damay sargal jigéen man am perso man jigéenu léegi yi moom man dem leen pousse à côté bañ nekk ba à chaque fois sax man samay waxtaan ak ñoom du neex parce que ni ma bëgg ñu mel meluñu ko amu ci kenn koo xamante ni tey jii na yaayam doon sëyee ma ngi koy sëyee boo nee benn ñaar doone ñett bareetuñ koo xam ne da ngaa ne yaayam sëykat la xale bi sëykat la non loolu boo nee benn ñaar doone ñett waaw sëñ Modou ni ko waxee boo nee benn ñaar doone ñett ndax bu njëkkaat boo bëggee soxna dëgg dan la naan demal xool ci waajuru ka nga bëgg ndax boo xoolaan ca waajur ba rek di nga xam fa nga jëm fan la mais léegi comme ni ko sama soppe bi waxee rek maa ngi koy nuyu de passage mun dafa def benn statut daaw la woon sargal jigéen ñi mu def statut dugal yaayam xam nga mu ne ma man sañ naa dugal sama yaay photo sañ naa koo dugal ndax jëmm ji ni mu mel sañ naa koo dugal mais Zeynab dama lay laaj ndax fi ñu toll nii est-ce que ëllëg suñuy njaboot dinañ am sañ-sañu dugal suñuy photo ma ne ko loo bëgg a wax foofu mu ne ma ci colin gi ndax léegi jigéen ñi ni ñuy soloo nga war a mën a poster sa photo yaay nga ne kii mooy sama yaay gàcce la mu ne waaye tey jii man am naa sañ-sañu dugal sama photo yaay ndax jëmm ji fu ma ko wane bu ma nee kii sama yaay la dinañ ma nangul ne kii sama yaay la ndax jigéen ju mat a wane la te loolu ndeysaan mu doon loo xam ni leçon de vie la moom kooku posté photo boobu moom non seulement tiré na ci leçon jàpp na ni dafa war a mel ni yaayam ba bu ëllëgee doomam war ko tiitaroo comme ni mu tiitaroowee yaayam ñu ngi ko posté un peu partout te jigéen bu nekk war nga jéem a def loolu valeur yooyu ci sa bopp damay faral di wax naan valeur doo xaar ba nit ñëw di ko def ci yow te nga toog yaa ko war a njëkk a def ci sa bopp ku ñëw fekk ko ci yow mais est-ce que du base bi non base bi moom mooy li may wax rek nit ku nekk maanaam gis nga yaay ak papa lu ñu mën mooy jur la fañ la war a juree fexe nga nekk ci yoonu siraatal mustaqim boo dalee jàng ñu dugal la nga jàng yar la mais ñaata nit ngay gis ñu yaroo fa ñu war a yaroo ñu teg leen ci ay conditions yu baax ñu màgg mel ni leen neex waaw ndax des fois nga yar def li nga mën génn mbedd mi loolu yaa Seyda teg la leneen boo dee xool loolu sax duma ko accuser jigéen ñi kese mais même góor ñi des fois nga gis ndeysaan koo xam te ne dafa zaayire ñu baal ma mandikat wala ginzman mais pourtant aaya boo ko tuddal mu jàngal la ko ba mu jeex dañuy jàng ba wàcc waaw yow li nga yàq jigéen ñi moom xam naa ni moom dinañ am émission boo xam ne ci góor ñi lay doon
bu boobaa moom xam naa ne dinañu àtte fii maa fi yow. non xam naa ni yaa Seyda gis nga man ni nga may gisee nii du ma far làkku maanaam du ma faral kii làkk kee man loolu du ma ko def gis nga góor bu nekkee ci yoon man dama koy may dëgg mais en général ñun moment bi ñu toll man moom wax dëgg neex yàlla lu yàqu jigéen a ko yàq fi ñu toll nii dëgg la nag yeyoo nañ sargal mais suñuy sargal nañ sargal suñuy yaay am na ci yaay yoo xamante ni sa dëgg yàlla sargal leen sax la yàlla xam doy na ndax seeni melokaan moo tax dañuy faral di wax naan booy tànn soxna demal xool ndey ja na mel mais tey jii da ngay dem dugg kër goom te ne yaa ngi fay wut soxna te boo demee ndey ja sax mooy gën a doy waar sax yow ka nga fay seet waaye léegi kooku bu fekkee ne da ngaa basé wu ci yaayam est-ce que duñ ko takk bu dee koo xam te ni xelam lay doxantoo waaye des fois nga gis ndey yoo xam ne comme ni nga ko waxee rek waaye des fois nga gis doom yoo xam ne du ñu jël seeni waajur ndax di nga gis waajur boo xam ne tarkaa la macha allah mu jur doom joo xam ne day nekk nattoom liñ naan saraxu kër gi day nekk saraxu kër gi mel nu ko neex waaye des fois nga gis waajur yoo xam ne dañuy mel nii waaye jur doom yoo xam ne ñoom seen jëmu bopp doom jooj daf leen di jaaxal day mel ni doom jooju moom moo leen wala teg ci yoon loolu yaa Seyda day am ndaxte yàlla suñu borom des fois am na ñoo xam ne moo leen di yaral seen bopp des fois di nga gis nit bu ñu nee la ci famille bi la bokk da nga naan non c'est pas vrai non seulement bokkuñu ay comportement bokkuñu ay habitude loolu day am mais loolu tey baa xam nga ne lu ñu mën a wàññi la ci suñu réew mi loolu lu ñuy wàññi la te ba pare man damay wax sama yaay yi ñi nga xam ne parce que képp ku jur doom yaay nga ku juragut doom sax am nga rêve jur doom kon ñu ñëpp jigéen ñëpp ay yaay lañ mais dama leen di wax naan nañuy éduquer suñuy doom yu jigéen nañ leen di éduquer ndaxte gis nga ëllëg ñoom ñoo war a jur ñiy jiite réew mi imaam yi fi war a des ñoom ñoo leen war a jur wàlliw moom amatuma yaakaar sax mu wàccati moom man moom amatuma ci yaakaar ndaxte dégg naa benn xista ñu ne am na kilifa gu ne jigéen boo xamante ni weñ naaw na ba teg ci ba dal ci weenam kooku du nàmpal wàlliw kon yaakaar naa ni néew ma la amul nag mais wàlliw moom man amatuma yaakaar ñu ni kii wàlliw la waaw wàlliw loolu doy na waa torop ndax comme la maam Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon nag danañ toll jamono joo xam ne jigéen ñi dañuy taraxlaayu waaye góor ñi tamit doo leen xàmmee ndax ay góor lañ wala ay jigéen lañ ndax seeni colin waaye ñu toll ci jamono joo xam ne aussi jigéen ñi lu leen neex sol te comme ni nga ko waxee jigéen rek sëñ Modou moo am sañ-sañu taxaw ne man sañ naa fee jur wàlliw góor sañu ko waaye jigéen am na maqaabu boobu waaye ci jamono ji fiñ toll fii comme ni nga ko waxee bañ jigéen moo mën a waat taxaw ne man mën naa fee jur wàlliw lu weesu du génération yi ma gis léegi nga xam ne comme ni ko xale yu góor yi di waxee génération 2000 bi dama leen a ragal ndax ku prison ba kuñ tëj rek génération 2000 bi ñoo la tëj ndax lañ benn ay mineur lañ gaaw nañoo màgg seeni jëmm dinañ leen yóbbu foo xam ne yow da nga yéemu jigéen ñi nekk loo xam ne aussi xam nga doo comprendre daal tey ji liñ naan tey sëñ Modou bu doon wut soxna di nga ne ko dama xoole ji waajuru ku jigéen ki waaye amaana kër yoo xam ne boo fa demee wala boo fa bëggee dem sax des fois boo laajtee waa koñ ba ñu ne la bu fa teg sa tànk gis nga loolu yaa Seyda day am ndaxte mooy li nga wax sànk rek ci sa biir kàddu nee nga dinañ toll monde boo xamante ni nii jigéen ñi dañuy taraxlaayu góor ñi boo leen séenee doo xam ne góor lañ wala jigéen mais man à chaque fois man nee naa la man su ma amee lu may wax wala lu may rapproché ci jigéen laa koy teg xam nga lu tax limal naa la sànq ñi nga xamante ni maanaam ëllëg ñoo fi mujj ci jigéen a leen di jur gis nga baay dañuy faral di wax naan baayu ñëpp la waaye yaayu kenn la yaay boobu na fexee doon yaay bi gën ci yaay yi léegi li tax maanaam ma ni sànq wàlliwu yombatul mën ngaa jóge fii ñu nekk nii biir Oxy7 nga génn ba ni nga yeggee Dakar pour nga gis jigéen bu muur comme yow ni nga def nii c'est tout un problème ah sëñ Modou léegi jigéen ñi ñëppay muuru dafa nekk ne muuru yee wute léegi muuru yi ñoom challenge xaw ma challenge lañ koy wax xaw ma moom lañ ko def mais léegi koo ci gis rek moo ngi muuru waaye xanaa façon biñ koy defee léegi moo xaw a changé yaa Seyda xam nga muur sa bopp te muuroo say cër amul sens pour man amul sens da ngay gis koo xamante ni man gis naa ko sama biir oto koo xamante ni dafa sol bu sexe te pourtant dafa muur boppam
yàlla xam na ko dafa muur bopp bi ba mu nice mais boo xoolee suuf gi moom wax dëgg yàlla doo ko bëgg a xoolaat boo dee borom kersa avec ça tey jii nii jigéen ñi ku ci nekk war a màggaale noonu yenn xale yi mujjee juddu jàpp ne lii mooy sol bu baax gi yéen c'est que yéenay wër ñi dul muuru non ak ki ñu koy wër mais gis nga jigéen bu leen nit xërtalee ci bon yow bu ca xërtal sa bopp nit ki bu la xërtalee ci bon parce que damay gis parce que sa valeur yaakaar naa ni même boo ko pertee nekkul góor moo la koy rendre kon fexe la bañ a perdre sa valeur waaw ndax dangay gis des fois ni day muuru sax mu ngi may fàttali ba may muuru suñu ànd bi man donga ci daan muuru ba nii yàlla def na ba nii man rek maa ciy muuru ba ñoom ñëpp ndeysaan maa ngi leen di ñaanal seen sëy yal na ci yàlla def barke yàlla jubóole leen ak seeni borom kër xam nga yàlla may leen gudd fan ba seeni njaboot teral leen ndeysaan bu ma daa muuru am na ko ma ci yeboon ndeysaan da daan daw ba dab ma rek dindi sama kol gi sànni mu ne ma yow moom ni nga mel ngay muuru ni nga rafetee nii doo génne sa karaw gi comme dama amoo karaw gi dafa bari ñu ne doo bàyyi karaw gi mu daanu waaye yow fu ñu la fekk da ngay muuru nga def sa boppu meer léegi mu nekk loo xam ne bu njëkkaan boo muuruwaan rek dañ naan meer nga mais léegi ñu gis ne léegi nit ñi ñu ngi koy commencé miin di muuru donte ne muuru yi wuute na ndax da ngay gis comme ni nga ko waxee rek sollu sexe teg ci kol wala nga gis des fois am na ñoo xam ne balaa ñoo muuru rek dañoo musóoru rek dañoo feebar mettitu bopp bëgg leen a rey ñu muuru wala ñu musóoru xam nga sànq wax nga ko nee nga am na si ñoo xam ne góor ñi ñooy soxla si ñoom sexe wala bañ a muuru te yow sànq wax nga ko encore bi ngay tàmbali muuru da nga am na ñoo xam te ne kële si yaboon da ngay dox muy dindi sa kol kon kooku dèjà moom mu ngi lay découragé ci muuru wi kon xam nga ni kon dèjà góor ñi moom foofu duñ fa defuñ ci dara tey jii nii y a tant de hommes yoo xamante ni buñ sañoon seen soxna dañuy muuru non seulement muuru bi day économie ñoom seen koom-koom ndaxte bu dee jigéen nga bëgg chaque 15 jours nga bëgg a fureeku ñàkk muuru coono la de chaque semaine nga bëgg a fureeku ñoom mees jënd cheveux jënd mees xam nga loolu problème la metti na de loolu rek dépense su kër la te dafa metti boo ko calculé at bi de mu ngoog bu dee kol ngay jënd boo jëndee yaakaar naa 5 kol sax mën na laa ànd ak yow at bi voilà te yaakaar naa ni kol day mën a yàgg ak yow te bu fekkee mees la boo ko firee yaakaar naa sànni moo ciy topp wala bu fekkee tamit greffage la coono bi mu lay jural doo comprendre en tout cas daal jigéen ñi nañ jéem a organiser waat seen bopp nañ organiser waat seen bopp te xam ni yàlla daf leen a sas mission képp kuy judd ci kaw suuf yàlla dogal na ci jigéen la koy jaarale kon ñoom dañoo war a nekk ay royukaay am nañ nag ay royukaay mais fexeel yaay bu nekk na fexee doon royukaay ci doomam am na yaay yoo xam ne des fois dañuy wax naan man li ma jaar ak li ma def ñaanuma yàlla sama doom def ko dëgg la am na yaay yoo xam ne dañuy tax ne man fi ma jaar ak li ma def ñaanuma yàlla sama doom def ko parce xam nga loolu déjà gàcce la bëgg na doomam baax tamit loolu gàcce la mais moom la moo tax moom man warul woon a mën a jël ne doomam del jël ci man exemple mais am na ñoom tamit duñ ko wax seen doom am na waajur yoo xam ne lépp lu leen rëcc rek dañ koy dabbu si seeni doom mu ngi noonu en tout cas parce que li ñu mënta comprendre mooy muuru suñu borom moo ñu ko sant du ma sàmba du ma demba borom bi moo ñu sant nañuy muur suñuy cër mais bu fekkee nag yow waaye comme Sénégal fu waxuma la Sénégal waaye àdduna bi moom lu yàlla xam doy na comme sama benn mag ndeysaan day faral di wax ne Sénégal dañoo yeb yàlla ndax ñoom koor ba koor la ñuy jaamu yàlla waaye koor ba koor tamit la ñuy def lu yàlla santaane ci ngay gis ñiy muuru ñiy yiw xam nga mu nekk loo xam ne li ko Seydi Hadji Malick waxoon rek ndeysaan doom ji dafa ne doom ji booy sëy jee nooy def doom ji na ko papa lu ma sama sëriñ sant ma def lu ma tere ma bàyyi lu ma wax ma def xam nga mu ne ko kon toogal mënagoo sëy comme yow yaa ngi toll ci lu ma sant ma def lu ma sant ma bàyyi toogal mënagoo sëy dëgg la xam nga ñu nekk ci loo xam ne mooy yaa ma gën a xam waaye comme ni nga ko waxee rek jigéen moom sëñ Modou waaw nee nañ jigéen liñ ci mën a wax bari na maanaam nee nañ jigéen matul waaye gis nga koo xam ne université nga jigéen université la kon yaakaar naa ni kooku complémentaire foofu la war a fekk baax maam luy complété nit yaakaar naa ni war bu ñu ñëwee ci moom war nañ ko fa fekk te léegi jigéen dafa jàppee àddunaam lu yomb loo xamante ne ni ba ci biir néegu sëy bi ñuy sëy sax bu neexee ñu toog bu nakaree ñu dem boolekaak di la indil problème yu dul jeex te nee naa la sànq ñoom ñoo war a saafara lépp
mais jigéen moom man wax dëgg neex yàlla ah ñu baax la ñuy suñuy yaay de te nee naa la lu jigéen bokkul du dem loo bëgg mu baax baa mu avancé boole si jigéen ñi. waaw sëñ Modou comme ni nga ko waxee rek loo bëgg mu avancé rek boole ci jigéen ñi sëñ Modou thème bi dañ koy yeggali suba incha allah dañuy jëlaat jigéen ñi sëñ Modou la ngay tàggatoo ak askan wi. waaw bu ko defee rek man damay tàggatoo comme ni ma doon tàggatoo wee rek di leen jox dig daje ci yeneen i bés yi nga xamante ni mu ngi ñëw ndaxte thème mu jigéen ak 8 mars moom journée de la femme luñ ci mën a wax bari na. waaye xam naa ne dañu xool li ci ëpp importance rek ñu jukki ko. mën koo jariñoo waxtaanee ko. ndaxte man li may faral di wax naan man su ma sañoon. ñëpp baax bu baax nekkoon sama loxo ñëppay baax. incha allah waaye wax dëgg neex yàlla jigéen ñi moom mel nañ melokaan boo xam ni. ñeneen ñi sax seen i waajur mënuñu si ñoom dara. ba dañ leen a bërgël lu leen neex def. tey jii bari na bërëbu mbonte yoo xamante ne ñoom ñoo fa fees dell. te loolu du seen cër. am nañ tey seen i waajur yarewuñ leen ko. am na si ñoo xamante ne dañoo topp seen i tànk waajur. waaye lu mu ci mënti doon rek nekkul la fin du monde. àdduna bi jeexul tey jeexul suba. comme ñu ngi dund nañ jéem a rafetal suñu dund. jéem a jàngal ñi nga xamante ne ñooy ñëw di suñuy jarbaat ñii di suñuy doom wala suñuy rakk wan leen ni jigéen mooy ambassadeur u réew bu ñu bëggee mu baax nañ fexe jigéen ñëpp bu baax. waaw bu ñu bëggee bu baax rek nañ fexe jigéen ñëpp bu baax comme ni ko sëñ Modou waxee rek incha allah suba dinañ ñëwaat fii si seen émission laayante biir indiwaat leen seen thème jigéen ñu yeggali ko ndax sëñ Modou dugg na foo xam ne foog ñu yeggali ko ci wàllum sëy ci jigéen ñi nga xam ne léegi nit ñuy sëyee bu neexee ñu daw waaye bu neexee ñu toog bu naqaree ñu daw waaw comme mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye di leen baaluwaat ak di leen baal ak di leen jox dig daje suba incha allah fii si seen télévision Oxy 7 TV seen émission laayante biir ngeen àndoon ceeg seen soppe Seyda Zeynab Ndoye ak seen soppe sëñ Modou Sey di leen jox dig daje ba suba incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu